أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki Sénégal, man seen mbokk Abdou Aziz Touré maa leen di nuyu fii ci Fass Touré. bëggoon a ñëw rek ci yenn ci xew-xewi réew mi. dama fee dégg wax joo xam ne sunu premier ministre monsieur Ousmane Sonko waxtaan woo xam ne doon na ko waxtaan ba tudd ci voile, maanaam muuraay nga xam ne bii xale yu jigéen yi ak sax jigéen ñi rek da cee am ñoo xam ne dañoo tànn jëfe ndigalal sa borom yàlla ci loolu. sa borom yàlla ci alquran dafa sant jullit ñu jigéen ñi nañu muur seen yaram lépp. waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën koo leeral ci xadisam bu ñu santaane jullit ñi nañu muur seen yaram lépp. yaram yi lépp lañu war a muur xasaba xadisu asma. moom xadisu asma dafa wax ne yaram yi lépp lañu war a muur ba mu des xar kanam gi ak tenq yi. waaw xar kanam gi ak tenq yi daal moom mas na koo bañ a muur xasaba xadis boobu bi nga xam ne mooy bu asma. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nekkoon néegu suñu yaay Aïcha radiyallahu anha ba asma di dugg si. asma nag mag la ci suñu yaay Aïcha magama ñu bokk benn baay, waaye asma bi ñuy dugg si yére yi mu sol xaw naa yaraax. yonent bi dafa du mooy di ko bañ a xool ndax yére yaraax yi dafa jëfe ndigalal yàlla. daal di ne jigéen dafa wax asma ne ko jigéen su makkee gis baax dootu jaadu dal di feeñ ci yaram du xar kanam gi ak tenq yi. xadis boobu dafa indi beneen aaya dafa leeral yeneen aaya ci alquran yoo xam ne suñu borom da cee santaane muur jigéen war bu mu war a muur yaramam lépp. qul lil mu'minaati yaxdudna min absaarihinna wa yaxfadna furujahunna wala yudniina alayhinna min jalaabibihinna kon jigéen ñi nga xam ne ay jullit lañu ci biir réew mi dañoo war a muur seen yaram. ku ko def ñu ngi si ndigalal yàlla, ku ko deful tam dafa jàdd ndigalal yàlla. ndax mën na leer jigéen ñi ñëpp. yow mi nga xam ne jigéen nga wala góor la goo xam ne bii am nga doom bu jigéen wala am nga sœur wala daal ku jigéen koo xam ne yaa ko dugub atte, war nga waxtaan ak moom fexe ba xamal ko ni ko suñu borom yàlla ni moom nit ñi de dafa leen a sant ku ci jigéen na muur aw yaramam lépp. ndax yaramu jigéen lépp aw la du ndox xar kanam gi ak tenq yi. xataa xar kanam gi ak tenq yi sax am na ci borom xam-xam yi ñuy wax naan des ko war a muur indi seen i tegtal. kon xar kanam gi ak tenq yi am na wuute. ñii neen ñu muur gi daa war comme yeneen yaram wi, moo tax leen di génn ñi sol burqo dañuy muur seen kanam ba xam ne bët yi rek mooy feeñ. waaye masala boobu masala xilaafi rek ñii neen ñu loolu dafa war, ñii ne déedéet bu ko jigéen defee pour bëgg a muuri kanamam kenn du ko tere, waaye nag doonut lu war. li war daal mooy yaram wi lépp war naa muuru ba mu def xar kanam gi ak tenq. loolu nag dafa am ci suñu élèves yi yu jigéen ñi nga xam ne dañuy jàng ci école France yi ñoo xam ne dañ ko bëgg a jëfe, waaye dafa mel ne dafa am ci école France yi ñu leen koy tere googu nag dafa dëppawul ak yoon. waaw dëppawul ak islam moom taxul ñuy wax, ndax alquran moo ko santaane, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi ko leeral ko. kon dëppawul ak alquran moom taxul ñuy wax. waaye damaa dégg na ci ñu ne li nga xamee ne suñu premier ministre Ousmane Sonko daf ci doon wax ni réew mi duutuñu fi nangu benn établissement buy tere jigéen di muur aw yaramam.
maanaam ki bëgg a liggéey ci établissement bi wala mu bëgg faa jàngi ndax ab jàngu la waa école ba ne ko doo fi muuree saw yaram fii nun ku fi jàng da ngay def da ngay loolu da dul yoon moo taxoon ñàkk a doon gum ñàkk a doon yoon ñàkk a dëppoo gum ñàkk a dëppoo suñuy réalité waaw dëppoo ak suñuy réalité te itam dëppoo ak suñu diine loolu moo tax premier ministre ne loolu duñu ko nangoo ci kenn di ko fi def di imposer jigéen ñi jàng ci seen école yi nañu muur seen yaram nañu wax loolu mu ne duutuñu ko fi nangu léegi nag mu mel ne dafa am ay benn nit ñu ci addu ñàkk saa d'accord ak moom di sa wax jooju nag bu mu jógee am na ñaar ñoo xam ne moom dama leen cee ràññi bu baax kenn ka mooy Cheikhuna Abdul Wadud Mbacke maa ngi koy nuyu di ko jaajëfal ci taxawaayam ci diine ji foofu mu koo jaajëfal ndax ñun ñaar ñëpp ñoo ci bokk yem waaye rek di sama bëgg-bëgg su bëgg fee ko ci taxaw sañ naa ko ne jërëjëf kon boog di ko jaajëfal di jaajëfal tam beneen mbokk moo xam ne moo di monsieur Thioune déglu naa commentaire bu yaatu bu mu ci def ci chaîne bi ñuy wax 313 digital tontu na foofa tontu lu yaatu ci wane ne école privée amul sañ-sañu tere xale bu jigéen pour mu muur yaramam daal di indi ay article ci constitution Sénégal yi firndeel loolu wax na te wax ju yaatu ju leer nañ moom itam maa ngi koy nuyu di ko encouragé di ko gërëm di ko encouragé di ko xamal ne loolu mu wax ni moom bu dee wax ci diine ci alquran ak hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunna ci lay basé wu loolu bu dee wax ci réew mi nag mu wax ci constitution bi lim ci bu dee wax ci diine rek ban ci lay tontu ci alquran sunna lay basé wu loolu de moom maa ngi ko ciy encouragé bu baax di ko sant di ko gërëm di ko xam ne ni bi ñuy wax ñu ngi doon wax ci turu 98% ci ay nit ñu dëkkee Sénégal waaw sëñ Cheikhouna Abdou Wadud kenn du muy wax ñu ngi wax ci turu 98% ci ay nit ñu dëkkee Sénégal kon boog ñooñu weesu nañu majorité weesu nañu ko bu baax sax loolu nga xam ne moom la suñu premier ministre wax ne duutu ko fi nangoo ci loolu la war a wax ndaxte liberté de culte suñu constitution da ko war loolu dafa santaane nañ ko respecté kon école publique yi ak école privée yi ñoom ñëpp war nañoo respecté ña fay jàng liberté de culte waaye liberté de culte xam nga muur saw yaram ci jigéen ginnaaw alquran yàlla da ko santaane ci alquran ko culte lay daal di doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam santaane ne ko ci hadis ko culte lay daal di doon kon boog jigéen ji def loolu day jaamu yàlla diineem lay appliqué waaye école privée nag amul sañ-sañu fekk xale bu jigéen buy appliqué diineem wala ku góor wala ku mu doon mu ab jullit di appliqué lu bokk ci diineem nga xam ne ay texte moo ko sant mu di ko tere loolu dafa yenuwul maanaa teguwul ci yoon loolu la suñu mbokk monsieur Thioune doon leeral te leeral na ko ba mu leer nañ ba ci saak amatu ja kon boog loolu ma bëggoon te yëkkati sama kàddu sant yàlla mu mag ma subhanahu wa taala moom mi nu may ab premier ministre boo xam ne day seet li nga xam ne ñun ñu koy bëgg a xañ ci suñu diine sant na ko ba noppi ñu bëgg ñu koo xañ premier ministre boo xam ne bi bu ñëwee def di jàppale ci loolu noonu ko si sant di ko xamal ne loolu mu def mooy li mu war a def te loolu mu wax mooy li mu war a wax te it waru garam la wax dëgg yàlla waru garam la bu see ñu sant ko ci waaye nag waru garam la ñun daal ñoo ngi ko ci encouragé bu baax di ci ànd ak moom ñoo ngi ànd ak premier ministre ci loolu mu wax ne duutuñu ko fi nangu ndax ginnaaw nga xam ne alquran nanguwu ko wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nanguwu ko suñu constitution sax nanguwu ko kon nag loolu ka jóg xaw ma daal lu mu denc ci ba tax lu mu denc ci doole mbaa lu mu yaakaar ba tax mu yaakaar ne war nañoo mën a imposer ndax rek loolu moom la tubaab yi bëgg ñun ànduna ko tubaab suñu diine la ñu am suñu réew la ñu am suñu réalité bopp la ñu am waaw ñun dund ay tubaab suñu réalité bopp la ñu am
ku dem France ñoom ñu ne doo fi duggal suñu école yi doo fi duggee ak sa muraay bii ah yaa fa def yaa leen fekki waaw waaye ñun fii moom du France te ñun duñu ay tubaab ay jullit lañu kon nag li ñu alquran sant te dogu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral ko ci xadis muy wax ju leer nañ loolu nag suñu premier ministre bu jógee leen du ma nangoo si kuy gàllankoor loolu wax dëgg yàlla loolu premier ministre wax na li mu war a wax def na li mu war a def te it ñoo ngi si ànd ak moom di ko si encouragé di itam benn yi nekk ci réew mi te ñu ne ay benn lañu yoo xam ne ñoom ñooy dox di wax yu mel noonu yi dox di bëgg a imposer nit ñi ñu dundinu tubaab ndax ñoom tubaab la ñu jàng moom la ñu xam moom la ñu gëm waaye ñoom kay dañuy gëm li ñu gëm waaye nag bu ñu jéem a imposer seen i ngëm-ngëm 98% ci Sénégalais yi waaw 98% ci Sénégalais yi seen ngëm-ngëm mooy alquran seen ngëm-ngëm mooy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam seen ngëm-ngëm mooy dañoo war a tënku ci li Yàlla santaane te bàyyi li mu tere même bu fekkee ne bii def ñoom seen bopp li ñu koy defee rek mu manqué it manqué yo doy na sëkk waaye nag di seetaan ñuy tere ka ko bëgg a def loolu moom day ëpp loolu moo tax ba man daal maa ngi yëkkati sama kaddu di ko boole kaddu sëñ Cheikhouna Abdoul Wadoud di ko boole kaddu monsieur Thioune ñu woon ci 313 digital ak nag jullit ñi nga xam ne yow na ci biir réew mi te ñoo ñu bari lañ ci ay góor ki jigéen ay mag ci ndaw ñu ñëpp suñu kaddu genn kaddu gi la mooy nañ ñu bàyyi nag ñu teg di wax suñu diine nañu gouvernement bi ñu assuré suñu liberté de culte loolu daal suñu càkku ciif la boo xam ne ñu problème économique ñore yanu noonu lañu problème yi itam ñore te Sénégal ñu am xëy yàlla dimbali suñu gouvernement bi ba ñu am ay bunt ñu mën a jaare ba Sénégal yi am ay xëy te liggéey ndax mbirum économie lu am solo la waaye nag économie boobu ak xëy yi nit ñu ñore noonu la ñu alquran jëfe xadis yonent loolu na mu ñore sallallahu alayhi wa sallam lu cee manqué ci ñoom nag na koy manquil dañ caa war a am regret ak rëccu ak mu naqar leen ak ñu di ko jooy te jéem a faj seen bopp waaye nag waruñu am ci seen kanam ay gàllankoor rek obstacle yoo xam ne day gàllankoor leen pour ñu def ko wala ña tànn def ko di ko bëgg a def dañuy am ay gàllankoor loolu moom wóor am te gàllankoor yooyu nag waru gouvernement bi la ñu teggi gàllankoor yooyu ba mu set ba bañ a topp ay benn yoo xam ne ñoom xam nañ ne duñu majorité xam nañ ne bariwul ci réew mi bu ñu leen dendalee ak dëkk Sénégal ñoom nag ñu bëgg ñu ne daal ñoom xaw ma ndax dañuy woote liberté xaw ma ndax liberté loolu du ma amee liberté ci bëgg tubaab jàng tubaab namp tubaab seen lépp jébbu ko tubaab bi jébbulu ci bàyyi tubaab tuub te nangu ko ba lu bàyyi tubaab bi nag wax rek ñu ne loolu la nu ñu dundee ñu ne noonu yoo dundee noonu ñu ko defee noonu la waaye ñu jébbuloo ci yàlla tuub te nangu ko kon nag buñ ñu imposé mukk suñu xalaat yooyu rek loolu daal man mooy li nga xam ne bëggoon naa koo wax doole gërëm doole encouragé doole sant premier ministre xamal ko ni ko loolu mu ne duñ ko fi nangooti na ca dëgër te itam boo dem waa Sénégal nañ yëkkati suñu kàddu ànd ak moom jàppale ko ci loolu ba ñu xam ne ñun ñëpp dañoo bëgg a jaar ci li yàlla bëgg ak yonentam sallallahu alayhi wa sallam te itam bëggulu leneen waxuñu leneen xalaatuñu leneen premier ministre ñoo ngi lay sant ñoo ngi lay gërëm ñoo ngi lay ñaanal suñu borom la dëgëral leen yaag say àndandoo ba ngeen defal ñu rupture totale bu mat sëkk ba ñu am suñu liberté ci wàllu économie ci wàllu politique ci waa itam ci wàllu culte ak sax ci wàllu diine ba ñu mën a appliquer suñu diine ni mu waree te kenn duñu fa tànqal kenn duñu yàqal wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu